Ah, c'est Pape Diouf. Pape Diouf. Non mais attends, Pape, s'il vous plaît, faites-le ma lumière yi. Faites-le ma lumière yi de grâce, nak Pape Diouf boy dougu dafa am numuy dougué. S'il vous plaît, la régie. Voilà, éteignez la lumière. Ko défé Pape Diouf ñew. Acha mi ngi nonu, c'est le leader de la génération consciente. Koku nak mom moy Pape Diouf. Aïe Mohamed chez le bébé. C'est parti, Pape Diouf sur scène, c'est maintenant. Aïe, les rideaux, les rideaux. Les rideaux. Aïe. Aïe. Yes. Pape Diouf. Pape Diouf. Pape Diouf. Pape Diouf. Pape Diouf. Aïe, la lumière, la torche, il tac, la torche, il tac. Aïe, la torche, il tac. Papa Diouf mingi yexi na torchi tak papa Diouf na torchi tak na torchi tak wow papa Diouf papa Diouf yes sir. By them, Papa Jai, you want to run down, look at the
Jumba, Wurla, Sumanele, but good knowledge. Keep your support in my heart, Shakamara.
Grand.
Hey, guys.
Bay, merci. Grand content de nous. Bien nous guesser au bisle. Si nous avons fait cette. Ndax nak suma djumul Souleymane suñu massan andu tourner nénama bu jouer batterie ya ko waral bu jouer sabar ya ko waral daf mako dan wax à chaque fois yow Youssouf sa yu len gissé rek on a le plaisir da ngén ñu yok énergie di ñu yok feeling jërëjëf bay ndaysan dafa bëgg pap diouf rek ndaysan tay mom luñ ñu jox rek ñu jox ko souleymane pap jerejeuf diouf dompat ci sot la bok ma ñew aladji bakane jere dompot ci sot la bok nit ko xamul no kay def lim la defa tax japon na bes am lu xew bu bayyi waye sama keur la tok wax man lang ca def am lu banka jox ne ko tey ko bes bi ñew nga tew yak generation concert yep jappale ko gis nga nit bu nit li and ak yow am num la def dang koy sotle xexle ko da ngay don sima toy ben yoon nit nonu lay def tajule lolou way yow nak amo morom djouf yom yay cielé bima gëna daalen ci yow bala may wax ci souleymane moy da nga yeru da nga and ak dal da nga généreux da nga mëna joxé cieur pap yalla sa bat bi wër yalla nga guddu fan lol ñi ngay andal samay rak lan ni samay jarbat waye ya ngi len di fay bu baax di len topato e lolu moy yoon dañu wara dem lanté jappalanté dimbalanté yene wonté jam di séti wonté def ni et c'est important ma bëgg ngeen tatchul ma pap bu baax ci lima ci gëna neex lima ci gëna neex moy da nga top sama tank rek da nga nop bébé bass te dama nop mam ndjay waxal lol ci kaw lol la yalla dogal souleymane nak ki wa gor day jogé wax nga deug lél lék sa jabar dang koy label fétial ko wayal ko budika bot sax gor xalé yi digeen yi seyegul japp len lolou bu ngeen amé jëkkeur bu ngeen seen xel mi jappé de ngeen ko def rek yalla na ngeen sey ci at bi pap ki nak xalé bi gudina mais dañuy njambas sama kër la da nek HLM bobu jënd guma kër sacré cœur mom ak abib ak fallu je ñuy nanando attaye di ajando di waxtan ak ahmed ndjay riche mi nek lu ndaw mom souleymane mi ni la mel nak ni mu mel la mel jil mi ngi servir kep koy musicien di way lan na sa touche ba pare beug soxnam nak parce dañu and bercy mu nek nit bu baax gisumako li ci bir xol bi waye mang koy seen bek na ndax bo taxawé ñi taxaw famiyam taxaw rek mbek ci amna yalla yalla def jamm pour notre pays de la tiangue jere jeuf mbay grand yow dañ lay ñaanal rek yalla guddal sa fat yow lo wax ci nit ci mbax lu ko raw mi ngi ci yow xebo kenn ko gis jox nga ko cieur lo sonu sonu muy guddi di beccëk buñ la déplacer wo nga juk lolu nak moy kilifa ñi ngi lay sante di sante sa soxna mam jaay di nuyu suñu grand mort ko mom beng mi ngi non tok sa wet e man nak souleymane mom duma ko gëreum dedet ndax ñun ñaar ñom bokk fami and di liggey duma ko gëreum mais soxnam lay gëreum awa ah ndax yoon yoonu musique dafa metti te sa jabar bu ñëwé gën la ko bëgg
takku ba deugar dila guddil dila beccegal koku amna mérite ndax mënon na tok rek ci kër ga di xaar mu liggéey ñew jox ko mais dama gis ni awa jambar la ma bëgg ngeen tacc ko bu baax di nuyu nak suñu grand imam di suñu mak lepp fi lako fekk muy grand mas suma né mas tournona toute la famille de Souleymane muy les moments difficiles mas dang koy gis bu nexé nak duñ ko gis man heure mo gisé mas dama nan i metti na un problème amna lolou moy kilifa sa njabot buñu nekké ci tolof tolof nga juk mais buñu nekké ci jamm nga tok kër ga di len ñaanal kon yalna yalla guddal sa fan famille Souleymane yépp di remercier wa sorano ndax heure bi sax passé na mais mané merci mille fois ndax li nga def reyna suñu heure waaw après superman love ñi ngi ñew suñu heure passé nga may ñu 30 minutes ñi ngi lay fay Souleymane artiste yi ñi ngi lay gëreum di la sante di remercier nak ñi japp ci bes bi suñu xarit PDG Dora Gueye borom mouvement xipil xol nit ku bax ko xamne terangam da koy def bolé ko pat doro merci Souleymane mi ngi lay remercier ami sama ke madame Diop di suma jigen di domou ndey awa nit ku bax jigenu Abdourahmane Mbacke Souleymane mi ngi lay gëreum awa ndaw Latifa ñi ngi lay remercier infiniment Seyna bu Batchli ndey paté ñi ngi lay remercier Mustapha Cissé merci Fatou Diop merci ma ami Sall merci Adji Koulibaly merci Mam Bousso Cissé merci Mère Gaye Mère Gagne Siri Ndaw Mita Madame Ba merci Tata Binta Ndoye merci Mère Aïcha Diallo Doudou Sek Doudou Diop Souleymane mi ngi len di remercier Amadi Diop Amadi Diaw merci Madame Mbaye Diaye Fay Mam Diaye ah koku sama chéri la waaw momit ñing koy remercier bu baax Mam Diaye Yaay Tianek Fallou Pam Moussa Diop ñing koy remercier mom tamit Ndey Ndiaye et Aïcha ñing koy remercier Galle Ndiogou suñu frère Ndey Diallo ñom ñep ñing leen di remercier Papa Traoré sama rak momit ñing koy remercier bu baax OK c'est bon Aïcha bon
loxo ca kaw ku bëgg sa yaay sa loxo ca kaw loxo wa yu ca kaw ci bakka ci su loxo ci ci kaw bakka ci su loxo ci kaw kawa bakka ci su dama sey ci sa jëm ci ni gala sino yoga ni yaay premier da ci xol bi do te jorul mala koy wa bëggul la ba ci sa wa lay do wurati basati yaay piano so ma may ni melody fo ko jange yay piano sono mai di melody foko jage module kuru tak bi jall dina ma nek ba bi jall eh papa amay dana sey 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 papa traore rakiji kontano ki tawra tata ki tam ki tata wow chéri awombay man kontano cheikh ibrahim mbalo koto koto ya ci dulu boy do mu yaay souleyman ay wa cheikh ibrahim deuna abdoura deuna moussa if I can keep up Je veux le savoir. Elle voit. J'ai rien à voir.
Ura ura ura.